asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu allah ji lëx mi gën a gën lii ne ma taf nii nag benn patriote moo ma ko jox ne ma lëx ma ne ko Mbàkke mu ne ma damaa dégg nga ne politico andoo kenn ma ne ko waaw mu ne ma nag bu dee politico lii état moo koy def Touba dama bëgg nga wax ci ma ne ko lan la mu jox ma ko ne ma demal nga liir lu ci soo ko liirloo bañ liiral la ko su ko def nga def ci vidéo nga xam ne état bi mi ngi liggéey comme man jënguma ma ñoqale ko dem ba bitim réew fekk fa sama benn xarit bu tudd Pape Gueye ma jox ko ne ko liiral ma ko mu liiral ma ko wax lan la état bi def fi Touba. bi si njëkk mooy lutte contre inondation Touba. xeex wàllum inondation Touba. le 2 août bii le premier ministre Ousseynou def na inauguration asma un bassin ca ngëlëmu nag lañ koy defee bassin bi nag muy toll ci 72 000 mètres carrés loolu nag la waa kër Ousseynou lancé pour fii nga xam ne mooy Touba ndox dootu fi taxaw ndox mu ñëw jàll. projet bi tamit am na 19 kilomètres canalisation yoo xam ak ñaari station yoo xam ne ni pompage lay doon li may wax nii nag man dañ ma ko wax rek ab audio la lay liir di teg rek man jënguma de 900 mètres carrés. projet bi daal ci gàttal mooy assainissement Touba incha allahu rabbi ndox dootu fi taxaw bu soobee yàlla. inauguration bi le 2 la Ousseynou ñëwoon pour doon ko def man nag lii waxuma ko dañ ma ko wax nii rek ma wax ko man jënguma ab audio lay liir di wax ki ma ko jox waa kër Ousseynou la ki ma jox audio yi waa kër Ousseynou la su baaxee ci ñooma su bonee ci ñooma mooy ki ma koy liiral su baaxee ci ñooma ba bonee ci ñooma. Ousseynou yaag Assane dama leen a soxla come on here dama leen a soxla une minute de silence xam naa amu leen jot ndax réew mee leen ñor wax leen ak seen gone yi fan yi may ñu ma dara de sonn naa ñi ngi may 72 heures xaw ma 100 heures loolu na ñu ngi ma ko wax di ma cotte ci internet bi. xam naa yow la ne xaar pour nga jox leen ndigal ñu bàyyi ma boo leen joxul ndigal duñ ma bàyyi. Ousseynou ngir yàlla boo defee discours nga ne leen bàyyi leen lëx sonn naa de. te Ousseynou ma xamal la ñaar sa booy maanaam yëmutuñ sax léegi ci tax ma di wax kepp de dañoo dem si sëriñ léegi di ma liggéey dañ may liggéey sama yaram yëpp a ngi metti fi mu ne nii sama xel mi doxatut. xam naa Ousseynou si sa parti bi dafa am ay kilifa yoo xam ne nii ay ñaankat yàlla lañ ñu yor course xam naa ñu yor course di ma ñaanal fi mu toll nii ma nekk si jafe-jafe li ngeen doon def bu leen ko yeggalee ma dee. yéen ñaankat yàlla yi nekk ci parti Ousseynou bi ngeen doon ñaanal Ousseynou xëju leen ci man dimbali leen ma ngir yàlla ngeen baal ma sonn naa trop. waaye nag dama bëgg ngeen xam ne man lëx waxkat laa de faaw may yebbeeku moo ma jik jërë ngeen jëf.